woote bi sax war noon naa ñàkk ci jamono ji waaye président ñoo ngi leen nuyu. allo maa ngi leen di fay. ñu ngi lay masawu di lay jàll ki nga xamante ne ñëpp ko bokk ñàkk di Thione Seck yan seede kàddu yu seede nga mën a indi ci Thione Seck. waa tey de yeewu bi ñu yeewu. metti na lool. ñàkk nañu ko mag. ku liggéeyal Sénégal ku yàgg gunge Sénégal ku bindal Sénégal ku accompagner culture bi mais particulièrement la musique vraiment gis na yàlla na ko yàlla xare àjjana doon da doon wax ne àdduna du dara yu bare moom moo ñu ko jox comme ay pettal ci wàllu àdduna bi et je pense que ku déglu ay wayam njariñ rek nga ciy jëlee. mun na ciy jëlee loolu njariñ maa ngi leen dégg léegi ngeen di wax yu rafet yi mu doon wax ak yu am solo yi mu daan wax. ak kettal yi mu doon joxe. lépp vraiment mu defal ko Sénégal. donc vraiment grande perte bu mag la ñu am tey. sa digganteeg moom lan ngeen ci mën a wax parce que xam nañ ne jege woon ngeen Bercy bi nga ko invité yooyu yëpp mi ngi fi lan ngeen ñu mën a wax sa digganteeg moom Thione Seck. waaw Thione Seck xam nga ñu bare sax dinañu ndax liggéey bi daan wax yenn waxi compétition loolu tout le temps mais saa yu ma weetaan ak Thione parce que dañ daan weet daf may wax ni ma porté ci biir xolam dina ma wax nag ne que mën naa bañ a d'accord ak yow ci lii mais loolu dafa mës di am sama digganteeg moom saa yu ñu weetee li may wax fi ma def au vrai sens du mot donc ñàkk naa ko ma bëgg ñàkk naa koo xam ne dama ko sopp bëgg ko ñàkk nañu ko mag a mag ci musique africaine mondiale sax et particulièrement sénégalaise maa ngi koy jàllee famille am léegi gis naa ñoom Wally ak famille bi yëpp man ni leen di courage ndax perte bàyyi ak kilifa gu toll nii dafay mel ni ñu jël la bàyyi la ci àll nga war a débrouiller pour mën a feeñ yal na leen ci yàlla jàppale amiin yàlla jàppale ñu ci ba liggéey bi nga xam ne que lampe bi mu taal bañ a fay ba mukk amiin Donc, juste quelques mots en français, Président. Youssou Ndour, vous êtes le leader du Super Étoile, artiste chanteur. Alors, quel témoignage pouvez-vous faire sur Thione Seck qui nous a quittés ce matin? Mais une grande tristesse et une grande grande perte, surtout pour le Sénégal, pour nous-mêmes, pour la musique africaine et pour aussi tout ce qu'il a eu à faire, à dire, à écrire, à incarner. Je pense que on a une très grande perte aujourd'hui avec la disparition de Thione Ballago Seck. Vraiment, je suis triste, ému et bouleversé par cette nouvelle qui m'a réveillé comme tous les Sénégalais. Il y a eu beaucoup de spéculations sur vos relations. Alors, que pouvez-vous nous dire sur les relations que vous entreteniez avec le défunt Thione Seck? On a toujours eu de très bonnes relations, Thione Ballago Seck. Je vais vous dire une chose, chaque fois qu'on était juste deux ensemble, il me disait combien il me portait dans son cœur. Il me disait que bon, on peut ne pas être d'accord sur des choses et tout, mais je te porte dans mon cœur. Ne l'oublions pas, c'est Thione Seck qui m'a présenté au grand public à Sorano à l'époque. J'étais venu voir son spectacle. certainement l'émotion bi moo ko jàpp mënul àggale kàddu yi moom Youssou Ndour jiital Super Étoile kon ni mu ko waxee rek bu musaana wéet ak Thione Seck li ko Thione di wax dama la def ci sama biir xol loolu di wane diggante bu fort bu amoon seen diggante wax nekk waaye ñoom ñaar
xamante nañ bu baax a baax ñu koy jaar moom tam ni mu waxee bu mag la nga xamante ne perte bu mag la moom tam yëg na ko bu baax a baax dem ak Thione Seck moom Youssou Ndour ñu di ko jaajëfal moom Youssou Ndour am na ku nekk ci buum gi maestro Birame laata loolu ndaxte xanaa li ñuy jël rek nataalu ki nga xamante ne mooy Thione Seck nga xamante ne taxawaayam ràññewoon nañ ko lool mu liggéey bu am solo ci wàllu musique ci Sénégal nataalam ak Coumba Sandiane Faye